dal leen ak jàmm yéen ñi nga xam ne saa yu ne rek yéen a ngi suivre seen chaîne bi di info 228 TV Sénégal di fi tataane lépp li nga xam ne moo di xibaar. waaye dañuy àddu rek di wax ci xew-xew yi nga xam ne mi ngi xew ci réew mi di Sénégal gannaaw saa yu ne rek ñi koy nemmiku ci réew mi di Sénégal dañu koy door rek Serigne Mountakha Mbacké xalifatu général des Mourides gannaaw ndigal loo xam ne daal di na koy jox ñi nga xam ne ñooy takk der yi ak mbooleem ñu ci mën a àndal ngir rek mbooleem dawalkatu sareeti mbaam yi ku ci amul fukki at ak juróom-ñett nee nañu rek kooku dañu lay interdit ci moomu mu daal di dawal sareet maanaam ca la mu ko jublu mooy gone yi nga xam ne dañoo toll ci am jàng wóorul ñi nekk ci kaw tali bi di dawal li nga xam ne mooy sareet ba tax na it nee na moomu gone yooyu képp koo xam ne gis nañ ko muy dawal sareet te amul lu toll ci fukki at ak juróom-ñett nañu ko lijjanti ak ay waajuram gannaaw gone googee koo xam ne dafa toll ci jàng te demul jàngi kooke lu ñu waral lijjanti la ba tax na it ñuy wax ci Serigne Touba dal dina ci àddu waxtaanikat yi wax ci Serigne Touba di jàppee Serigne Touba yàlla la bari àggal Serigne Touba fenn foo xam ne moom Serigne Touba ci jëmm boppam bëggula ak fu ni mel loolee nekkul lu jub benn yoonu Serigne Mountakha Mbacké daal dinay àddu daal di jëm ci lu ni mel tax na loolee rek dañuy àddi ci daal di waxati ci mbir mi nga xam ne xew na fii ci Sénégal ci ñuy dippee Kocc Barma moo xam ne yàgg na lekk xaalis ci Sénégal yi ci réew mi di Sénégal gannaaw nekk ñi ngi fan yi ñi ngi ko arrêté moom Kocc Barma lanu moo nekkoon liggéeyam ci réew mi di Sénégal li doonoon liggéeyam kay mooy dafa daan jël ay vidéo jàmbur di la chantage di la laaj xaalis bu takko boo ko joxul vidéo yooyu da koy partager ci nit ñi ci internet bi ba ku ne di ci jotu ba tax na loolee def na ko ay sénégalais yu bari ba noppi yàq seen vie maanaam ñooñu jaratuñu dara ci réew mi kooke di Kocc Barma gannaaw daal dinañ koy jàpp ni ki fan yi moom di Kocc Barma gannaaw ku ñàkk yërmande jëf ju bon bi nga xam ne doon na ko jëf ci réew mi di Sénégal surtout ci xale yu jigéen yi daan yàq li nga xam ne mooy seenu dund yàq seenu vie ba jaratuñ dara ci réew mi di Sénégal gannaaw loolee dañu koy tijjee suñuy xibaar ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh moom nekkoon ab Serigne daara fële ca Daaru Muxti gannaaw ba ñu ko defeeree gannaaw lu ñu wax ci Serigne Cheikh moomu la ñu nemmiku ca moomu ne noonu la ñu tax ñi arrêté ko bokk na ca waaye gannaaw it ci dañuy njëkkee na yoon rek dafa xóot ku cay wax na waxu lu mu ca xam bokk na ca mooy ay dongo yoo xam ne daf leen daan tarbiyee di leen tëj ci giri ngir rek ñi daal di aw ci yoon wu baax am avenir bu baax ëllëg ngir seenu vie daal di bañ a yàqu ba tax na loolee Serigne Cheikh waa Daaru Muxti tey jii dak ñi ngi am naqar ak tiis gannaaw bi nga xam ne daal di nañ koy defeere daal di ko yóbbu Louga moom moo di Serigne Cheikh nekkoon ab jàngalekat bu mën a jàngale nekkoon jàngalekat bu mag àndoon ak Serigne Abdourahmane Mbacké ci ay mbir yu bari moom moo di Serigne Cheikh gannaaw rek la mu mokkalal ay nit ci alxuraan kenn xamul ni mu toll fii ci réew mi di Sénégal ak fu ñu mën a bàyyi ko moom moomu di Serigne Cheikh nekkoon borom xam-xam nekkoon imaam nekkoon ku mag ci yoonu diine ji dundal na alxuraan ba mu àgg fu sore moom moo di Serigne Cheikh ñi ngi koy ñaanal yàlla daal di teggi nattu boobu mi nga xam ne moo tegu ci kawam ñi ngi leen jox dig jaje di leen jaajëfal